bismillahi rahmaani rahim bismil ilaahi wa huwa rahmaanu wa huwa rahimun xaadalil amaanu alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada sayidina muhammadin wal ali wa sahbihi zawil nawalil wali asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara kenn ku ci nekk ci turam ak santam gën kaa rafeti nuyoo di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem rakkam yëpp di ko ñaanal xalif généraux yëpp suñu borom yàggal leen fi te wéral leen bépp naal bu ñu am rek fas yéene ko liggéeyal seen maam yu tedd ya suñu borom kàttanal leen bañ defee ko niñ ko bëggee mbokk yi kan tey jii ñu am mbégte di ànd ak yéen ak gan gu màgg di Serigne Moustapha Saliou Sow di doom ci Serigne Saliou Sow conférencier mu mag ma nga xam ne ñëpp ko xam moom sëñ Sam Mbaye kon duñu sori ci wax ji diñ koy jox rek mu daal di nuyoo ñu fas yéene waxtaan ak moom tey jii ci Serigne Touba ak yoonu géej gi bisimilah sëñ Moustapha. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. raq hijaaya li daqaayiqil ulum walil gawaamidi wa sayirni fahim xata ushahida allazi qad kamuna min ilmika naafici zalika almuna li yaftahan abwaaba xikmatika yaa fatahu fathan qad yuqillu misliya yaa barru yaa alimu yaa munawiru xalbi nawira warama yubsiru barke borom Tuba doole Cheikh Ibra Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki julli di mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare fu ngeen nuy mën a toppee ci àdduna bi Serigne Cheikh di leen nuyu bu baax di leen ziare di am mbégte lool ci ziar bi ñu fas yéene seq waxtaan wu jëm ci Serigne Touba te Serigne bi moom lépp lu jëm ci moom rek njariñ la ndax dafa waxoon ne ñi gënal yàlla ci kaw suuf mooy ñuy waxtaane sama mbaax gi di yokk sama taalibe yi Pastef loola nag ku la may opportunité nga mën ko waxtaane moo ngi lay dimbale ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar di leen dalal jàmm sëñ Cheikh. jërëjëf sëñ Moustapha mi mel ne nuyoo bi am na solo kon sëñ Moustapha laaj gu njëkk gi mooy kan mooy Serigne Touba nga indil ñu Serigne Touba balaa ngaa jàll ci lu waral yoonu géej gi ak Serigne Touba ñaata at la def ci yoonu géej gi ak fan la jaar bisimilah sëñ Moustapha. ok jërëjëf sëñ Cheikh kanay Serigne Touba day laaj la boo xam ne neex naa tontu waaye naqare naa tontu li waral mu naqaree tontu sëñ Touba dafa bari ay dimension ba naqaree canaliser waaye li tax mu neex a tontu mooy dafa am lu mu wax ne moom la doon muy Abdullahi wa Xadim Rasuli boo ko tënkee foofu neex naa wax kuy sëñ Touba waaye nag abaadam yu bari yi muy option yu bari yi ci biir sëñ Touba moo tax sëñ Touba naqaree canaliser ndax doo xam foo koy tënk buñ ne sëñ Touba ci ni ñu ko xamee doomi aadama rek mooy doomi Maam Mor Anta Sali ak soxna Jaariyatullahi Mariam Bousso di doomi soxna ay waajuram bokk fu baax bokk ci ñi gën a baax ci réew mi ndax askan wi mu bokk di Mbàkke askanu ndeyam di Mbuso be muy waa Buso ñi ñu gënoon a xamee xam-xam ci réew mi ci la ñu bokk muy doomi soxna gane àdduna fa mu war a ganee àdduna na mu waree ganee àdduna at mi ci gën a siiw ñuy wax ne 1853 la muy ama charaa muy 1270 ci niñ ko tënkee ñuy wax ne weeru muharram la woon ci li gën a siiw loolu cib tënk rek xëy na ci zahir si feeñu sëñ Touba mooy loolu ci turam ak turam ndayam ak yu ñu demee feeñ tamit jàng alxuraan ni mu ko war a jàngee ak fi mu ko war a jàngee ba mokkal ko mën nañoo wax ne lu ci ëpp ci njàngam moom ci Maam Mor Anta Sali la moo ko tàmbaleel alxuraan moo ko àggaleel alxuraan xam-xam it daanaka lu bëree bëri Maam Mor Anta Sali ko jàngal donte da jàng na ci ñu demee ne Cheikh Samba Tukulóor Ka ak ñeneen Xaadima Jaxate Kala ak ñu demee noonu xaadi sax ñu bari wax nañ ne jàngal na ko mais moom nee na xaadi jàngalu ko benn téere daf ko daa corriger ay woyam ba mujj mu ne ko kunta ibnan fa sirta cheikhan wa kunta tilmisan fa sirta ustazan sama doom nga woon léegi sama baay nga sama élève nga woon léegi sama professeur nga sëñ Touba jàng li mu war a jàng xam li mu war a xam loolu ci kaw ci zahir si mën nañoo wax ne loolu ab tënk la ci sëñ Touba waaye sëñ Touba ci jëmmi sëñ Touba ci li ci biiram ndax loola mooy jëmmi doomu aadama ji dong waaye li ci biir sëñ Touba nag mooy dafa wax ne man zanna kaw ni xayra abdillahi wa xayra xaadiman nabi fasahi ku ma jortee ne lenn laa doon lu dul xaadimu rasuli alayhi salaatu wasalaam ak abdullahi nee na yaa juum yow dafa wax ne képp koo xam ne tamit jàpp nga ne abdullahi wa xaadimu rasul dafa tuuti ci définir ma man sëñ Touba bariwul loo xam waaw fa man saahu kaw ni xadiman nabi la daa xiyabi falam yarif xafaya jamilati képp koo xam ne ñoo ngi naan abdullahi wa xadim rasuli nga jàpp ne tur wu tuuti la ci man wala lu néew la ngir natt sama daraja nee na kooka xamut li ma yàlla defal ci abdullahi wa xadim rasuli xamut lu mu doon kon sëñ Touba moo nekk noonu di doomi Maam Mor Anta Sali soxna Jaara
di góor yàlla di boromi maqaama di ko ñëpp xam ci suuf di ko ñëpp xam ci kaw ni ko Cheikh Ibrahima Diop Almashari waxee ci woyam yooyu nga xam ne moo ngi koy woy Sëñ Tuubaa doonoon koo xam ne tamit sëñ Bay Jaxate wax na ko ci benn bay daan ne ko yàllaa di sab sanga yónneen bee di sab xaritit foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu gële kon loolu moo doonoon Sëñ Tuubaa ci Abdullahi la nekkoon wa xadim rasulihi bëggoon alxuraan ñi koy def joxe portrait jëmmam it neewoon nañu jëmm la joo xam ne boo ko gisee dafa mel ne koo xam ne taxu koo njool lool waaye taxu koo gàttit lool dafa diggu doomu woon der bi it xawoon na xeereer mu daa sol xaftaan nee nañ yére yu weex la ëpp lu daa sol yenn saa yi daana solo jàlla bi teg ca xaftaan wala mu solo xaftaan nee nañ sax teg ca jàlla bi ba cari di lang nee nañ tamit jëmm la woon joo xam ne boo ko gisee xam ne ku am yax la xam ne nit ku mënoon am yaram la waaye daal lekkut moo ko tee am yaram kon te am na ci portrait yoo xam ne sax ab tubaab ba ko joxe wax na ne bu daan xool da daan ndànkul da sëñ Moussa ko waxee naan bu daa xool bu daa ree du ko kekkul da daa saxoo muñ waaw ni ko di leeral na ko ci xasida goo xam ne mu ngi koy wax njuuj njaaj leeral na ci lu baree bari ci sëñ Touba ak na mu meloon ak jëmmi sëñ Touba ji sëñ Cheikh. jërëjëf sëñ Moustapha muy mel ni li nga indi ki portrait sëñ Touba am na solo kon laaj gi mooy ana lan moo waral yoonu géej gi lan moo waral yoonu géej gi ci baatin ak ci zaahir. jërëjëf Serigne Cheikh yoonu géej gi moom sëñ Touba leeralal na boppam li ko waral ci baatin ci zahir si tamit historiens yi leeral nañu li ko waral sëriñ bi tamit leeral na ci lenn ci li nga xamee ne zahir si mate na mu leeral ko ndax wàllu yu du seen lépp la ñuy dévoiler noonu rek génne ko waaye li ci gën a fës ci leeralug zahir si li ko waral ci zahir mooy sëñ Touba bi mu wootee wooteem boobu. nga xam ne laata mu ko woote sax waajuram bi mu fi jugee ndax waajuram Maam Mor Anta Sali dafa doonoon attekatub Lat Joor ñenn ñi ne ab conseiller am la woon bi fi waajuram jugee ñu bëgg koo samp mu nekk place waajuram ci Lat Joor moo waxoon leen xasidaam gu siiw googee xalu leer kan li abwaabi salaatini taxus jawaïsa tuxni kulla mahini faqultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suradiya gayra al ilmi wa diini wala su arju wala axsaasi wa maliki li annahu jalla yux nii ne wayun jini bana xasida ga jeexee ñu bëgg koo xëcc daf ko mu bañ borom xam-xam yi àtte sëñ Tuubaa firi àtte booba xaat yi bëgg koo woolu mu jataayoo ak ñoom ngir leeral leen loolu sëñ bi gàntal loolu tubaab bi tamit gis sëñ Tuubaa bi mu wootee yoon wi dëgmal boromam mbooloo mi gis ko mu dëgmal boromam ni ko sëñ Moustapha sëñ Saliou waxee daan ne ñu bari jàpp nañ sëñ Tuubaa daa propagande ci xasida yi waaye ñu ko waroon xamuñu loon lim doon wax ci xasida yi ndax li muy wax arab la ñu ko war jànguñ da koy bind tëj ko ciy gaal ñooñu jëfam la ñu gis cug topp ko waaye gisuñu am bindam loola nag tax mbooloo mi dëgmal sëñ Tuubaa fu nekk nit di fa jógee yoonu murit doon lu yees tubaab bi nag kër googu tax mu ne day luñutu sëñ Tuubaa am ñoo xam ne seen intérêt mooy sëñ Tuubaa jóge fi ndax doomi soxna yi fi mu ne lañ amoon mooy ñi leen daan topp di jàng si ci seen daara jugee nañ fa ñëw ci daara yi sëñ Tuubaa buur yi ñi leen daan sant jugee nañu fa ñëw ci sëñ Tuubaa Lat Joor sax am na jarbaatam boo xam ne ñëw na jëblu si ci sëñ Tuubaa kon loolu arrangé wul buur yi arrangé tul tubaab bi ndax tubaab bi fi mu ne la mu bëgg mooy def Sénégal gépp muy genn nos ko goo xam ne mooy yore nos ko gi fu mu leen bëgg a jëme leen fa nit ñu ñuul ñi di jéemal sëñ Tuubaa ku nekk di jéemal sëñ Tuubaa loolu la sëñ Bay Jaxate di wax naan ko ma jug ba ma gàddu bu weer man baj géwél sama ndënd mi te kañ nag Sëriñ Tuubaa ki xëy boole ñëpp daan ba fooree ki kaa nga ñëpp ne jàng fi jariñ mu seexal ku jàngul aw xaraf ñu ne moo fi daan ba buuri wolof ne lii nu yor ku ci bañ du wéy mu faf teggi leen ak seen yëf ñu ne moo fi daan ba buuri tubaab ba wàllu yàlla ne wunte yàlla ñoo ko yor mu faf dox fu kenn fooguloon ñu bokk ne moo fi daan ba buuri tubaab it ne ñu mos waa ji ñoo ci des mu yëmmu ne gar fi yëpp dem ñu ne moo fi daan mu xëy déggul fenn kuy baj ba jeeka bañ mu ñibbi këram daanaana ngoogu lu yàgg daan ci zahir si kon looloo taxoon tubaab bi am bëggoon a songu sëñ Tuubaa waaye amuñu woon fu ñu jaare ba song ko nit ñu ñuul ñi ko ñu wax maam Abdoulou fexe na ba jël kayit woo xam ne signature Masamba Law bi moo ci nekkoon fekk mu ko doon defarlu daal di cey bind ne ko man Samba Law bi ak maag sëñ Tuubaa ñoo ngi bëgg a dal si ci sa kaw loolu sëñ Fallu Mbàkke nettali na ko daal di ko envoyé mu dem ci borom Ndar gëm ko ndax signature Samba Law bee ci nekk te fexe na ba am signature Samba Law bi ci fekk moo ko doon defarlu ci benn waaye maam Abdoulou fexe ba jël ko loolu sëñ Musaa Ka naan maa Abdoulou kalaami ko borom Ndar mu naa da ngeen mokk ba mel na aw dër ndax maa Abdoulou kon moo sooke problème bi tubaab bi nag woolu sëñ Tuubaa ay yooni sëñ Tuubaa xam le ne du dem ci lu dul ndigalal boromam te gannaaw gi la yabal Cerno mu dem wuyu ji ak ya ca xew donte yabal gi sax ñaari yoon la ñu bari genn mi la ñuy tudd waaye Cerno dem na Ndar ñaari yoon sëñ Tuubaa doog a wuyu ji yoon wu mujj bi nag bi mu ñëwee daa fekk sëñ Tuubaa daal di takk aw yoonam daal di dem wuyu ji tubaab bi bu dee sa bos baatin gi nag sëñ Tuubaa dafa wax ne suñu borom dafa wan wàlli yooyu maxaama moo xam ne maqaama mu màgg la ba mu ko yëkkatee góor yàlla yëpp ñoo ngi yoxamte ko ngir bëgg am maqaama moomu nee na sëñ Tuubaa ci boppam fekke na jotaay booba ñu bari fekkee nañ ko ci wàllu yi nee na nag suñu borom bi mu ko yëkkatee góor yàlla yëpp daw dëgg mali maqaama mooma suñu borom ne leen du ma ko joxee noonu gratuitement dama koy joxe ab nattu ngi nii wane nattu ba diis lool
nee na kenn ci ñoom ñëmuwut a avancé ñëpp arrière sëñ Tuubaa daal di ñëw daal di yenu natt ba mu yëkkati ko te nee na kenn mësu koo yëkkati ba mu weesu ay woomam loolu sëñ Moussa Ka naan dangeñ di wéy te tawatul balaaya suuratul xawaami la am ci laaya nga xam ne sëñ Tuubaa kon moo ñëw yenu natt boobee ci zahir bu fekkee ne tamit leneen loo xam ne naaru gànnaar bi nga xam ne nettali na tukkib géej gi te sëñ Tuubaa doon ko nettali wax na ne suñu borom sëñ Tuubaa bi ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam dikkale ci Daarul Xuddus te loolu Cheikh Abdoulaye nettali na ko wan ko ne ko xutbul xaw si war nga koo doon waaye nag manqué na la ay at ndax ñeent fukki at la koy may dese woon na la waaye dama la koy tëbal def la ko sëñ Tuubaa ne ko loolu baax na waaye li ma bëgg mooy bokk ci ñii nga àndal te boobu yonent bi la ahlu badrin la àndaloon nee na yonent bi ne ko inna zalika duunahu bay'u dimaa'i wa anwaa'un min al balaa'i xalla man yasbiru alayha ahmadu de li nga bëgg rëy na rëy goo xam ne ñii ngay wax naan dangaa bëgg a mel ne ñoom de la leen mayoon lii mooy tuur deret dem xare badar te xare badar amatul ndax yéefar yu ngeen di dem di xareetil badar amatul daanaka ca jamono jooja nam amee woon ne ko kon nag ñii lañ defoon jëf ju buntu boobu tëju na daanaka kon nooy def ba am ko ne ko xanaa ñu teg la natt yoo xam ne daanaka mooy gën a kawe sax ñu tuur sa deret ak natt yoo xam ne jàpp ma ne kenn dana ko muñ néew nañu koy muñ sëñ Tuubaa ne ko ñu néew ñooñu nag da nga xam ne man Ahmadou ca laa bokk nee na daal di siñanteeg boromam bu yàlla signé daal di jox yeneen ba mu signé gaaye daal di jiital Bamba waaw nee na keroog la sëñ Tuubaa siñante yi moom loola ñu daal di koy teg nattam yooya naan wabi lisaanul xalam di wax naan wabi ma chita fiiri daaka xtabir ni faxtiyaari maakaana fiiri daaka yow yàlla li may bañ mooy ñu teg ma loo xam ne d'accord ci waaye lépp loo d'accord yow yàlla ba jàpp ni lii dañ ma koy teg ngir teg ma xama moo xam ne féew lay jógee man Ahmadou loolu d'accord naa ko daal di koy xamal ne ko ruugi laa mënta garanté waaye nag fii loo xam ne joma koy maye boo ma ko tegee man danaa ko tego yow sunu borom ci lañ tegee sëñ Tuubaa nattu tukkib géej gi fekk laataa booba moom moo ngi doon waajal tukki Màkka nga xam ne mag ñi wax nañ ne sëñ Tuubaa ci boppam xamoon na ne mu ngi waajal ab tukki loola kon day mel ne moom xamoon na ne suñu borom a ngi koy tegum natt waaye xamu ko woon nga xam ne bi ñu koy yóbbu ci géej gi moom sëñ Tuubaa nee na xamutoon fu ñu ko jëmee sëñ Tuubaa nee na ci moom laa njëkk a déggee turu Gabon kon sëñ Cheikh ci zahir xam naa ak baatin mën nañoo wax ne ci tënk bu ndaw rek loolu mooy bokk na ci li nga xam ne moo sabab tukki sëñ Tuubaa bi ci yoonu géej gi. jërëjëf sëñ Moustapha muy mel ni kon daa am ñaari sabab yu bokkul sababu baatin ak sababu zahir alhamdulilahi rabil alamin ñaar yëpp indi nga ko waaye comme wax nga sababu baatin bi indi nga sababu zahir bi waaye kon léegi natt bi am na sëñ Tuubaa faw mu génn yónni na maam Thierno Birahim Bilo ba ca Ndar ba Thierno dellu si waat sëñ Tuubaa ngay génn ba mu génnee Mbàkke Baari fan ak fan la jaar ba yegg. jërëjëf sëñ Cheikh keroog bi sëñ Tuubaa génnee Mbàkke Baari soxna Mayum sëñ Tuubaa moo ngi nettali soxna Fadja laa bëgg a wax mu ngi nettali keroog guddi gi nga xam ne ci la sëñ Tuubaa xëyee dem ci géej gi nee na guddi googu sëñ Tuubaa dalee na fanaanee ataaya yàlla nee na mu ngi leen di xellil ci baraaday xudaar sëñ Tuubaa ngi kaalaw sumuurlu di leen ataaya yàlla dina di waxtaan ak ñoom ci nattu yu gaaw yu yàlla ya ngir bëgg rek seen xol attan ko li muy waaj a def ndax moom xam na fi mu jëm neen di waxtaan ak ñoom bi muy waxtaan ak ñoom ba fajar si waaj a xar mu xellil leen nee na sëñ Tuubaa dugg jaari ca buntub gannaaw ba nee na ñu fekk ka koy téewal façon ma nga fa di ko xaar ñu ne ñu yéeg ñu jàllale bagage yi ñuy jël bagage yi di jàllale ci buntub néeg sëñ Tuubaa bi di génne ca buntub gannaaw ba nee na sëñ Tuubaa teg tànkam di daa di fekk fas wa tudd Awnullahi ne leen dénk naa leen yàlla ak yonent bi ak seen baay Cerno fekk booba nee na ci la Cerno yi doog a egg si sëñ Tuubaa waxanteeg moom kàddu mi si yooyu moo waxanteeg moom bi sëñ Tuubaa jógee këram googu nee nañ bi muy agsi jeewal foofa fekk ne waxtu julli di waaj a jot nee na sëñ Tuubaa ne day julli nee na tubaab bi daal di laqartiku fekk yonent bi alayhi salaatu baay Muhammadul Xayri jaxatem sëñ Amsatu ndaa nangoo ci moom mu ne bi sëñ Tuubaa di laqartiku la ko suñu borom ne ko sa noon ba de boo laqartikoo doj woowu dajeeg moom boo laqartikoo xuru jeewal bi tundu jeewal bi nee na sëñ Tuubaa diggante bi nga xam ne mu ngi janook noonam nee na Iblis daal di ñëw ndax Iblis góor yàlla gu mës a dégg moo xam ne maqaama ma ngi waaj a am da koy yàqal xam na ne sëñ Tuubaa dajeeg tubaab bi moo ko tee am li mooy am muy maqaama lépp sotti ko bu dëppoon dootu ko am bu teseeg ñoom daw dootu ko am te xam ne sëñ Tuubaa du daw te xam na ne faw kon sëñ Tuubaa daanaka xaaba xaw seen aw àddina sëñ Tuubaa jot ci maqaamam nee na Iblis ne tël ne da koy yàq nee na daal di muuru kaalawu ñëw daal ne sëñ Tuubaa ñaanal ma nee na sëñ Tuubaa daal ne a'uuzu billahi mina sheytaani rajim Iblis na wëqat daw ne ko ñaan loowu ma la musluwu ma la dama laa ñaan loo ngay muslu ci man sëñ Tuubaa nee na mag ñi daal di xam ne ndekete kii doon ñaan la sëñ Tuubaa Iblis la nee na tubaab bi daal di laqartiku daal di ñëw nee na sëñ Tuubaa teseeg ñoom sëñ Tuubaa di waaj di julli ñu koy wutalum ndox te am na ko nettali ci mag ñi ne foog naa sëñ Mafari Njaay la nee na keroog bis bi nga xam ne ñoo ngi ànd ak sëñ Tuubaa day bis boobu dañoo jékki-jékki ñàkkum ndox nee na jékki-jékki nañ gis ku jugee ci gajj bi yorem ndox waxut ak ñun làkkut làkk bu ñu dégg ñëw jox ñu ndox ne ñu bismillah teg ñu naan ñu jël ci ndox mi naan sangu jàpp nee na mu duggaat ci gajj bi te kenn xamu ko nee na keroog la sëñ Tuubaa njëkk a wan ñu ak xar baax ak yéeme gi mu yéeme bi sëñ Tuubaa teseeg tubaab bi gouverneur bi nga xam ne moom la ñebaloon mu jël si ko
Sëñ Tuubaa xam leen ne leen damaa bëgg a julli waxtu wi nee na kooko daal di koy xamal ne ko julli gi moom du mën a nekk ndax ndigal lañ ñu jox ngir ñu andil la te amul taxaw fu ñu egsee seen ndigal li boo ci jotee da ngaa war a jug ñu naan nee na Sëñ Tuubaa ne day julli nee na ñu ne ko doo julli baax ma dul xëy yi jaxatee nett li moom Sëñ Amsatu nee na keroog bis bi wax ji bëggee tàng seen diggante Sëñ Tuubaa defut lu dul yëkkati loxoom bi xaw a foqe kaalam gi nee na tubaab bi ñi mu àndanoon quartier gépp daal ne dal ci suuf mel na lu xam wala luy nelaw nee na Sëñ Tuubaa jàpp julli def li muy def lépp defi la waraadam ba jug daal di defaat ni mu defoon nee na tubaab bi daal ne xënnet ku ne di laaj sa morom ndax dañ doon nelaw wala luñ def mel na waa ashabul kahfi keroog nee na Sëñ Tuubaa daal ne tubaab bi ana noo ko bëggee dañuy dem wala dañuy fanaan tubaab bi ne ko fi mu ne kay ci yow la des rek noo ko bëggee noonu lay demee nee na Sëñ Tuubaa ne keroog mooy ne Sëñ Modou Kara di wax ci woyam naan keroog ba mu tasee ak ñoom ca jeewal Bàmba ne leen day fanaane ñu gànt yàllaahu waaye ba ñu bëggee forcé topp guddi ga wéy di wéy ahlu badar teew ngir aar ko yàlla loolu Cheikh Modou Kara nga koy wax ci woyam yooyu muy woy di ko jëmale ci Sëñ Tuubaa kon keroog Sëñ Tuubaa jaar na ak ñoom jeewal bi mu fa jógee nag bi nga xam ne jaar nañ ci yoon yu Louga ak barab yooyu ñuy jaar yëpp ba ak si Ndar googu nga xam ne fa la Sëñ Tuubaa tesee ak ñoom bi Sëñ Tuubaa ak see Ndar nee nañ sëñ ki ñuy wax Ahmadou Ndiaye Mabéye nga xam ne doonoon borom xam-xam bu mag nga xam ne wala réew Cheikh Ibrahima Fall la woon lool doonoon ab tijaan daa taxaw ci xutba bu mu doon xutba daal di wax ne yéen waa Ndar kilifay Ndar yi day gàcc nar na leen a dal góor yàlla gii di liggéeyal yàlla di Sëñ Tuubaa day lu ne mu defal ko yàlla bu ngeen seetaanee ba tubaab bi jàpp ko yóbbu ko ci géej gi te ngeen toog ne xewu di xoole defoo leen ci dara gàcc dana leen topp ba ilaa yawmi diina nee na ñooñu daal di ne ko ana nu ñuy def te yow yaay sunu njiit mu ne leen tubaab bi jàpp na Sëñ Tuubaa mu ngi ci biir Ndar gii mu tëj te yéen yëgoo leen ko ñu ne kon lu ñuy def mu ne leen dañuy àndandowaat ñun ñëpp bëri nañ doole dem ca bañ ba ca tubaab ba borom Ndar ne ko doo yóbbu Sëñ Tuubaa ñun ñoo ngi boo ko yóbbu ñun ñëpp nga yóbbu nee na ñoom ñëpp ñu daal di ànd d'accord ci loolu ñu ñëw wax ko tubaab bi ne leen loola man xawma ko lu désordre loolu yéen nit ñu leen a ko xam man li ma xam mooy ay signature da ngeen dem wut ay signature imam yi ci d'accord ngeen indil ma xool nu may def ñu dem wut seen i signature indi bi Ahmad dara desul lu dul waa Ahmadou Ndiaye Mabéye war a yóbbu signature nag ci lay gisanteeg Sëñ Tuubaa xamal ko ne ko signature yi kat maa ngi koy yóbbu jox ko tubaab bi te jàpp naa ne buñ ko yóbboo dootoo dem te Sëñ Tuubaa xam na moom li koy may maqaama mi moo ngi ci dem gi bëggut lu dul dem nee na Sëñ Tuubaa ne Ahmadou Ndiaye Mabéye kaay mu ñëw ci ruq nee na Sëñ Tuubaa wan ko xasi rek asiru waaw wan ko xasi rek asiru wax ko ci lam ko wax loolu Sëñ Musaa Ka naan bisub keroog la njëkk a feeñal xar baax ngir Modou Ndiaye Mabéye la walu cim taax wan ko asiru ne ko yaa may seere damay liggéey lee ma del si jéeri ba mu ñëwaatee wan ko Sëñ Tuubaa bi mu jógee ci géej gi nee nañ Ahmadou Ndiaye Mabéye jooy na ay jooy yoo xam ne jooy yu rëy la ngir wax ji ko Sëñ Tuubaa waxoon wan ko xasi rek asiru am ko bay bu mu ko ca mokkal la woon ne ko mokkal ko maa ngi dem te ñëw dara duma dal duma faatu damay dellu soit fekkaat la fii kon noonu la Sëñ Tuubaa ñëwee Ndar def na fa ay fan daanaka jege na sax aw weer ci gannaaw ga nag lañ ko doog a indi Ndakaaru mu jëlee fa bato bi nga xam ne moo koy yóbbu sëñ Cheikh. jërëjëf sëñ Moustapha li ngay indi am na solo muy mel ne tudd nga fi sëñ Ahmadou Ndiaye Mabéye nekkoon muxaddamu Alaaji Malick doonoon góor gu tedd nga xam ne loolu it war nañ cee mbokk ñi war nañ cee xam ne maanaam tarixa yi lu dul dooleel lislaam ñoom ñëpp benn la ñoom ñëpp dañoo ñëwoon ngir liggéeyal lislaam nga xam ne li muy doon tiijaan waaye moo takk ndigam dem ba ci tubaab bi ne ko kii da nga koo tooñ ndax kat deful lu dul jël julli ak jàpp ak jaamu yàlla da nga bëgg ñoo xeex ak moom génnee ko léegi da nga koo bëgg a tooñ waaye si Ahmadou Ndiaye Mabéye ba mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa da koo nekk xamal ko ne ko fan nga mësee gis ku ñu tooñ ba noppi muy bind lettre d'excuse nga xam Ahmadou Ndiaye Mabéye di wax nañ ne daa xotti lettre ba keroog ne ko wax nga dëgg kon nga xam ne daal Sénégal lii mooy Sénégal kon laaj bi ci topp mooy Sëriñ Tuubaa jóge na Ndar ñëw na Ndakaaru muy mel ni Sëriñ Tuubaa dund na fi ay xat-xat xanaa nga jaar ci loolu ñu déglu ko bis. ok sëñ Cheikh jërëjëf ci loolu yi nga ci dolli waaw ginnaaw bi nga xam ne Sëñ Tuubaa jugee na Ndar ñëw ba agsi Ndakaaru nee nañ Ndakaaru dund na fi tartar yoo xam ne li ci Sëñ Tuubaa wax day mësunoo gis fenn ci histoire Sëñ Tuubaa fu mu waxee lu demee noonu ndax Sëñ Tuubaa day lu ne def nañ ko mu muñ ko. nee na bi mu nekk ci biir tukkib géej gi danañ ci agsi ci kanam lu ne tubaab yi def nañ ko ci caay-caay waaye mosuñoo dégg fu Sëñ Tuubaa nettalee ba noppi daal ne booba day dem naa bay fipp mosuñ ko wax mas naa am comme dégg koo xam ne ci taalibe yi la woon bis ñuy ramas njaareem ramas yi di am rek nee na tubaab kooka daal di fexe ba daw rëcc kooka bi mu rëccee ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko biig dañ maa jàppoon loolu ñuy wax ramas ma rëcc Sëñ Tuubaa ne ko nga rëcc nan nga def ba rëcc mu ne ko damaa daw Sëñ Tuubaa ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko yaa ñàkk jom yow day royoo ma donnoo ma demal toppi tubaab ya nga xam ne ñoo ma jàppoon te dañ maa tooñ yow yaa tooñ ndax yaa def lu ñuy tere waxtu sangam ku ko dox ñu jàpp la nga dox ko ñu jàpp la ngay daw daan ne ko boo toppoon samay tànk de duñ ne la sa waa ji def na fi ñàkk jom wala ñu def wax na fi ñàkk jom nga bokk ci man di ma tuddoo nu jàpp la ngay daw rusoo ko dellul ñu jàpp la teg la lu ñuy teg ña def loola te bul yuuxu bul fen bul wax lu amut kooka demaat ne tubaab bi jàpp leen ma damaa dawoon démb tubaab bi ne ko tee ngaa bëgg jàmm mu ne leen sama sëriñ moo ne ma naa ñëw fii ñu jàppana tubaab bi dana ko sa sëriñ a gën ci kaw suuf
loolu la ko wax kon loola li mu ci jubla wax rek mooy Sëñ Tuubaa ndéem àgg na foofa ba wax ne fuñ ko toppoon rek duñu gis fuñ ne def na fa ñàkk jom wala wax na ñàkk jom ak li mu daj waaye ànd ak loolu yëpp Sëñ Tuubaa mosuñoo dégg mu ne nangam jii de biñ ma ko defee am samam xel dem na ca fayeku waaye ndakaaru gii de la wax ne isa zakartu zalikal mabita wa zalikal amira wa tasbita tarat ila jihadi bil armahi nafsi walakin zabanil maahi nee na bu ma fàttalikoo métit yi ñu ma teg ndakaaru guddi googee nga xam ne ca laa fa accès nee na ak koor la indaale ndakaaru toog di dallu nee na jàpp ku ne tëll mu jàpp ne xanaa da koy indil lu mu dogee kooram gii ngir sunna waaye nee na biñ ne tëll nañu ne ma bisimilah nee na maa topp ko mu dem dugal ma ci néeg boo xam ne xat na xat goo xam ne xasaw na xasaw goo xam ne bari sobe amee rabbu ak i jam-jam ak lépp lu bañ bakkan di bañ noonu la ko Sëñ Tuubaa nettalee ci jasaaw sakuru boppam bi mu nettalee tukkib géej gi nee na ñu ba ma ko ci néeg bi daal di ne ko kàpp tëj nee na Sëñ Tuubaa nee na bi mu njëkkee tegub tànkam ab rabba ko jam ba sar ni ko sëñ Musaa Ka nettalee waaw ñu tëj ko foofee dem mu des faak kàttan ni mu ko waxee nee na keroog bis guddi googu Sëñ Tuubaa daj na fa ci métti loo xam ne moom la koy wax ba naan beneen keroog gis na fa sunu maam jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara nee na ko keroog gis na fa rasulullahi mu doy ko lal deesu ko xam billahi nga xam ne loolu moom métti la woo xam ne kenn mënu koo misaal Sëñ Tuubaa daj ko fii ci Ndakaaru ci camp bi nga xam moom lay wax camp Jël Jóob loolu doon métti woo xam ne Sëñ Tuubaa daj na ko fi bu weesoo loolu mooy naqaralu tubaab bi am na ñu wax ne sax gaynde ga nag wa ci boppam fii la xewe woon muy Ndakaaru donte am na ñu wax ne ci biir bato bi la xewe woon ci diggante Congo ak Sénégal am na ñu wax loolu waaye daal ñu xam ne Sëñ Tuubaa moom Ndakaaru daj na fi naqar woo xam ne li ci gën a ràññi ko moom mooy da koo tuddal boppam daal ne bu ma fàttali ko panaan ma fanaanoon Ndakaaru sama xel du nekk ci lu dul jël ngànnaay dal ci kaw tubaab yi xeex ak ñoom ndax damay fàttali ko naqar woowee ñu ma teg guddi keroog waaye ñu imaginer sëñ Cheikh lu gën a jafe muy Sëñ Tuubaa connexion bi am diggante jaam bi ak boroomam ak connexion bi am diggante ruuxuk jaam bi yaramub jaam bi ak ruuxam dafa doy waar ba tax na tey jii nit ki nga xam ne dadaa julli guddi gu nekk di teewlu di durus ba fajar tey buñ nekkoon sa baay daa faatu néeg bi moo ngi fi fanaan suba lañ war a yóbbu baayam waaye tey du mën a julli guddi gi du mën a wër di guddi gi ndax baayam bi faatu tey nit ki bu feebaroon tey jii feebar yaram wi la mën naa wéeru durus waaye du ko def tànkam bi bu daggoon du ko def waaye imagineel Sëñ Tuubaa rab bët tànkam bi ba sar mu yëkkati loola ku xam nam méttee deret jay sotti ko Sëñ Tuubaa tari baqara ba mu jeex ñu ne déet mu teg ci Ali Imran waaw sa tari naf baqara ak Imran Jibril tijji néeg ba leen Quraan loolu lañ cay déggee mooy muñuk Sëñ Tuubaa ak connexion bu dox diggante Sëñ Tuubaa ak boromam ba not yaramam bii daal di jàll ci ak ruuxam loolu lañ cey gën a mën a déggee sëñ Cheikh waaye daal loola moom am natt la boo xam ne bu Sëñ Tuubaa demee bay wax naan bu ma ko fàttalikoo bëgg a jëlaat ngànnaay xeex ak tubaab bi ca dëgg-dëgg natt booba kon am na ca sax boo demee lu ñu Sëñ Tuubaa nettaliwut ndax Sëñ Tuubaa daawut nettali lu naqare li ko tubaab bi def daanaka nit ay ñëw fekkee ko ñëw nettali ko Sëñ Tuubaa jaaree ca nettali ko waaye bi mu jógee ci géej gi xew-xew yi ñu ci nettali yëpp Sëñ Tuubaa mos sa toog ak mag ñi naan leen bis sangam def nañ ma nangam bis sangam def nañ ma nangam lu dul mu tudd leen may boromam ya ca am nit ay jógee ca réewu Gabon ngeen ñëw nettali Sëñ Tuubaa daal di woo mag ji daal di leen leeral na mu demee woon sëñ Cheikh. jërëjëf sëñ Moustapha li nga indi ci Ndakaaru am na solo mi mel ni Sëriñ Tuubaa moom fi nga daan lay say kàddu diggante ak boromam nga xam ne Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne daa seeyoon ci boromam sama xel a ngi dem ci ba muy wax naan képp kuy julli boo taxee ba ne allahu balaa nga yegg ci akbar war ngaa feey si sa borom bu ñu la doon fees doo ko yëg moom foofu la tolloon boromam bokkut ak ñun suñuy julli ñun bu ñu julli leneen la ñuy xalaat daanaka sax xalaat yi bu ñu julli lay ñëw kon Sëñ Tuubaa moo ngi Ndakaaru dund na tartari waaye jël na bato bi ba yegg Gabon léegi Gabon lan la fa Sëñ Tuubaa dund yan tartar la fa dundaat ak yan jaaruwaay la fa jaaraat ak yan jëf la fa jëfaat. ok jërëjëf sëñ Cheikh Sëñ Tuubaa bi nga xamee ne jógee na Ndakaaru dugg ci bato boobu nga xam ne moom la ñuy wax ville de Bernambok nee nañ mu yore tur woo xam ne ab quartier la ci biir Brésil indi ko Gabon bato boobu wax nañ ne bi ci Sëñ Tuubaa yéegee kenn yéegaatu ci bi mu ci wàccee kenn yéegaatu ci ma nga gaare woon ca Côte d'Ivoire ca tefes ga nee nañ noonu lañ ko gisee mu yàqu ba jeex takk waaye nit yéegaatu ci bi Sëñ Tuubaa ñëwee Gabon tubaab yi di ko wàccee ci barab buñ ko fa jëlee wàcceewaat ko ci barab xam nga Sénégal gii rek ni mu mel taw bi bariwut lool buñ doon def tey ñu wàcceele fii suba ñu wàcceele fii ba moytul balaa ñetti at sax gudd nga fan léegi nga wàccub liggéey biir Gabon boo seetloo taw Gabon ni muy tawee Gabon daa mel ne 9 mois lay taw bis bu ne muy taw ñu bàyyi Sëñ Tuubaa ci àll bi tey buñ la yóbboo barab bii suba ñu indi la barab bii Gabon ni mu baree ab taw benn ni mu tàngee ñaar yi fa bari ak yuy mattaate yoo xam ne feebar bu nekk fi ne feebar yi gën a bon daanaka boori Gabon googu la am ak yeneen yóbbu la fa nga tumuranke
wàcc fi sax njaboot muy wax ne xusuuri xalat wala ahlu anni tafarraqat li madhi lazi anhul madihi qasiru di fi jugee bàyyi fi ak njaboot gu sew Cheikh Mamadou Amin Baara Cheikh Mamadou Moustapha Cheikh Mamadou Fadal ak njabootam gu sew googu Cheikh Mamadou Bachir boobu ganeegul jamono muy dem wax ne su dee jigéen nañ ko tuddee Xadijatu bu dee góor nañ ko tuddee Mouhamadul Bachir Sëñ Tuubaa jugee fi dem imagine toi tey jii ku fi doon jugee di dem fi barab suñuy nopp sa soxna tollub diggante boo demee àgg de la ngay njëkk a def mooy woote ana soxna sax waaye Sëñ Tuubaa ni ci géej gi de gisuñu benn lettre boo xam ne ñu wax naan sama doom jooju ndax gane na jamonoom déet gisuñu lettre boo xam ne Sëñ Tuubaa da ciy yónnee wala ci xasidaam fi mu ne ku doon ku dut Sëñ Tuubaa say xasida day fees dell yow yàlla sama doom yi sàmm leen sama doom yi nangam xasida yi Sëñ Tuubaa dudd ci géej gi bind ci géej gi doo ci gis genn mu naan yow yàlla sama doom yi ak sama njaboot gi ak sama soxna yi sama nangam ya du tudd kenn yàlla génnante bi rek gën a am connexion ak diggam ak boromam ci tukkib géej gi tubaab yi di ko tegg nattu fu ñu jëm dugal ko boole ko soldat di ko dugal seen camion yooyu ak seen barab yooyu nga xam ne moom la ñuy dëkk ba bañ na bu ñu demee seen entraînement yi sax lañ koy yóbal tubaab bi lañ koy booleel ak soldat si nee na dem nañ ba defuk caay-caay goo xam ne dañuy dem ba dañuy tuur ndox xam nañ ne Sëñ Tuubaa diinam bëggut lu sobe ñuy tuurum ndox di ko ñëw di ko sotti Sëñ Tuubaa di naan sàngara di ko buus Sëñ Tuubaa di tux di ko buus di nga dégg Sëñ Musaa nga naan buusu comme tux dem nañ ba jël góor ak jigéen boole leen fi kanamu Sëñ Tuubaa ñuy sëy ngir naqarale ko Sëñ Tuubaa fa nañu yóbbu fa Sëñ Tuubaa yóbbu ko ci barab boo xam ne dañ ko exilé daanaka ci beneen exil boo xam ne ci biir Gabon la ku jaxasoog Sëñ Tuubaa ñu jàpp la tëj la juróom-ñeenti weer ku jaxasoog Sëñ Tuubaa ñu jàpp la tëj la juróom-ñeenti weer wu jot ñu koy jox fukki dërëmi nguur yoo xam ne Sëñ Tuubaa bëgg ko woon da ko daan fëlëng am rëbb boo xam ne da ko daa jël ci Sëñ Tuubaa bis bañ ko gisee mbaarum Sëñ Tuubaa mi daanu muy jàppale Sëñ Tuubaa dañ koy jàpp tëj ko atum yàlla moom moomu ngir mbugalee ko kon loola metti woon na lool ci ñun bu dee ci ñun doomi aadama yi rek Sëñ Tuubaa bu bëccëgee day bind bu guddigee li muy bind ci boppam lay jugee waaye ca xara sa kursi yu la koy tuxalee di ko bind wax na ne li muy bind ca lawhul mahfuz la koy tuxalee di bind waaye bu guddi jotee Sëñ Tuubaa day topp tefes gi li mu yendoo bind ci bëccëg gi mu koy yëkkati nee na bi mu ñëwee fii wóoluwul lu dul dégg lam daa yëkkati fee ñu koy yëkkati fii mu laajte fu ñu ko déggee ñu ne ko ci yow lañ ko déggee mu ne leen moom ci waaxurul ayn la ko déggee kon Sëñ Tuubaa ci tukki bi natt yu méttee métti la fi daj lu ne tubaab bi jéem ko ci ay pexe ak pexe yi ñu doon jéem ngir rey ko nee nañ baxal nañ ko dugal nañ ko ci fuur gas nañu kàmb dugal ko ci jéem nañ koo fetal lu ñuy def doomu aadama ngir mu jóge fi physiquement jëmal nañ ko Sëñ Tuubaa waaye nag dara mujj cee sotti Sëñ Tuubaa nee na ma xëy bis defar sama néeg di takk samay bagage ñuy ree may laaj lu ñuy ree mu ne ko kenn moroomu tubaab bi ne ko moom kat daa xëy di takki bagage am mel na kuy waaj a tukki te ñun ñoo ko fi indi ñun ñi ko fi indi waaju ñu te fii la ko fiy jëlee Sëñ Tuubaa nee na man it ma leen di ree ñu ngi may ree ngir xamuñu ma nit xamu ndax bagage yi may tekk ñoo ko nar a yenu nee na yàggut dara lettre jugee ci seen njiit ñëw ne leen Ahmadou Bamba moomu jël leen ko ngeen yenu bagage am yóbbu ko dugal ko yéen ñu ne sama bagage jiitu may ree ndax li ma doon ree man egsi na te ñoom seen ree ja fi mu ne lañ jortoon fi mu ne amut la ma jortoon moo am waaw natt bu ne ñu teg ko ci tukkib géej gi bañ bis ñu indiwaat ba bis ñu xëy indiwaat fii Sénégal daal di koy yóbbu fa la nga xam ne mooy Mauritanie gannaaw bañ ko jëlee Mauritanie indi ko Thiène Jolof gannaaw Thiène Jolof ñu indi ko Njaareem gi nga xam ne fa la nekk ba muy wuy ji borom moom sous résidence surveillée. jërëjëf sëñ Moustapha mi ngi mel ne li nga indi amaat na solo lool waaye comme Serigne Touba jóge na Gabon indi nañ ko Ndakaaru ñëw na dem jaar ci dellu Mauritanie jóge Mauritanie ñëw Thiène Jolof jóge Thiène Jolof ñëw Njaareem bi nga xam ne fa la am fukki at ak juróom kon mi mel ne Sëñ Tuubaa génnatul ba mu duggee Njaareem génnatul ba keroog mi wuyu ji boromam waaye Maam Moussa Ka daa am lu mu waxoon du ko nag dem gii wolof nasaraanu te billahi kon ñëpp dem niiraan ngir boobu doomu soxna yaa ngi kaanu di dàqu seefi bu di foofu nasaraan ñoo jaxasoo kàngam yi ak nasaraan yi ñii di defi xaadi ñii di ànd ak naar yi doomi soxna daal di sampi daara te ndongo yaak jigéen ña mel ni saar kon mi mel ni Sëñ Tuubaa bu demutoon ci géej gi musibaam ndax bu ne du ko nag dem gi wolof nasaraanu mooy bu Sëñ Tuubaa demutoon olof doon yi tubaab rek te ku doon tubaab moom du jaamu yàlla te ku jaamul yàlla safara nga jëm moo tax mu ne du ko nag dem gi wolof nasaraanu ndax loolu du waxu daanu kat Maam Moussa Ka bu ko waxee maanaam réalité la wax ndax le milieu détermine l'homme tubaab bi yéenam fii moom moo doon fexe ba def ñu ay yéefar rek looloo ko fi indi woon kon mii mel ni dem gi mënta woon ñàkk tukki gi mënta woon ñàkk waaye tukki gi moo waral màggal gi kon sëñ Moustapha ma lay laaj màggal gi fu mu sosoo ndax Sëñ Tuubaa moo ko digle ndax moo ko tàmbalil boppam ak màggal gi lan moo ko indi Tuubaa ak ku màggal ni ko Sëñ Tuubaa waxee lan nga cey góobe lan nga cey amee. ok jërëjëf sëñ Cheikh daa mel ne nag noo ngi doog a dugg ci waxtaan wi dëgg-dëgg ndax fii lañ doon wax moom mbiri sëñ bi ak natt yoo xam ne dañ ko koo teg dañoo gën a ji jamono ñun ñëpp fekk sëñ bi tegoo lépp léegi sax da ngay dégg nga wax nit ne ko da ngay topp sa bakkan mu ne la ca gannaaw géej gi laa juddu fekk naa natt yëpp Sëñ Tuubaa tegoo ko lu neex dong laa fekkee waaye li nga xam ne nag ñun dañ ciy bànneexu te fekkoowuñu liggéey ba ci la ñuy dugg nii di ci waxtaan muy màggalug Sëñ Tuubaa gi
màggal gi day Sëñ Tuubaa wax na ne innal lazina shahidu fil maaraki mujahidina kulla abin mushriki liya nawalun kulluhum yaxbituni fihi wa kullun zairun li watani nee na ña nga xam ne ñoo fekke woon xaswatu badrin ànd ak yenent ba ñuy buddi seen i bëñ di leen jam di leen rey di leen taal di leen lakk lu métti lu nañu daj ko suñu borom may na ma lu gën a yomb loola ñoom dañu maa ñee bay ñëw di ma fekk si di ma siyaar zairun li watani am na ci borom xam ñuy wax ne bisu màggalu Tuubaa lay am dañuy ñëw di siyaar si Sëñ Tuubaa te koy siyaar si ku nekk yaakaar nga ci moom dara loolu am na ci màggalu Sëñ Tuubaa gi leneen amaat ci muy Sëñ Tuubaa wax na ne keroog Seydina Ibrahima ndax sëñ Cheikh boo seetloo ci àdduna rek jàngatun woo xam ne wu simple la rek boo seetloo képp koo xam ne da ngay sax ci mémoire yi faaw lii am nga ko benn am nga dëkk boo xam ne nit ñi dañ fay dëgmal buñ duggee ci dëkk bi seen xel mépp nekk ci yow wala am nga bis boo xam ne saa boo agsee xel yëpp nekk ci yow wala am nga juma wala dara loo xam ne day sama xel dañuy ci yow ci misaal tey mën ngaa toog at mi yëpp sa xel doo obligé tudd Seydina Yuusufa waaye mënoo toog at mépp doo tudd Seydina Ibrahima faaw tabaski ñëw nga xalaat ñu ne tabaski la ko waral nga ne Seydina Ibrahima parce que tabaski day ñëw Seydina Yuusufa amu ko moo tax mën ngaa toog at mépp doo obligé tudd Seydina Yuusufa Seydina Yunusa noona su ne mënoo toog at mépp doo tudd Seydina Ismaïl ndax tabaski mënoo toog at mépp doo tudd Seydina Ibrahima ndax aj Màkka ga bu dikkee ñu ñëw wa iz yarfa'u Ibrahimul qawaa'ida minal bayti wa Ismaïlu rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim moo tax wax Kaaba ga te faaw at mu jot danañ aj Màkka buñ ne aj Màkka xel yëpp faaw ñu dem ci Ibrahima nga dem ñu ne maqaamu Ibrahima noonu la yàlla mayee Sëñ Tuubaa nag mu ne nee na la yàlla defaloon kalima lan la defaloon kalima fii dëxër yi defal ko Ibrahima ba yàlla buur bi farataal tabaski ca ak tamxarit may na ko gaa yi Mbàkke mooy li yàlla may Seydina Ibrahima mooy lan at mi xelub jullit bi dana ci dem ci Seydina Ibrahima nangami yoon wu njëkk mooy tabaski faaw nga am ko moo tax màggal gi ñu daan ko wooyee tabaski waat Sëñ Tuubaa ne déedéet bu leen ko wooyee tabaski waat ndax man du ma kuy sos bi daa nee leen wax màggal rek waaye bu leen wax suñ tabaski waat fi mu ne lu ne mën nga koo jël idaa fa ci dara ba mu des màggal maanaam ba mu lu màggal dong nga mën a jël laa bëgg a wax idaa fa ci diw wala nangam mu jub ba mu des lu dul loola mënoo ko ci fi ne boo nee tabaski Sëñ Moustapha mënta nekk waaye boo nee màggal Sëñ Moustapha màggal Kaaba gi màggal alxuraan màggal xasida yi day jub waaye boo nee tabaski Sëñ Moustapha tabaski xasida yi mënta nekk boo nee tamxarit xasida yi kenn mënu koo tamxarit loo ca teg du jub waaye nangam Sëñ Tuubaa donc daa mel ne maa ngi dégg keroog Baye Adama Sarr di leeral lu demee noonu loolu mënta nekk loolu ci Sëñ Tuubaa dong nga koy gisee loolu it moo yóbbu Sëñ Tuubaa ci boromam may ko ci la nga xam ne mayoon na ko Seydina Ibrahima alayhi salaatu wassalaam waaw boo seet loolu li mu may Seydina Ibrahima alayhi salaatu wassalaam muy at mi danañ ko ci fàttaliku nangam yoon Kaaba ga tamit mooy fi mu ne mooy kii yu Sëñ Tuubaa te gis ngeen lam ci wax kataballahu tabaraka wa taala anna baytullahi alharam tarfa'uhu almalaikatu ila Tuuba mooy ñaari yooyu am Sëñ Ibrahima yëpp suñu borom may na ko Sëñ Tuubaa da ngay seetlu it bu njëkk ba Màkka gee dafa am ñoo xam ne ñoo yor la ñuy wax rifaada am ñoo xam ne ñoo yor la ñuy wax siqaaya mooy ñi nga xam ne ñooy maye ndox ci période aj bi ñee ñooy joxe lu ñuy lekk ñee ñooy dalalaate te ñooñu ñëpp ay giir lañu doon yoo xam ne at mépp dañuy dajale xaalis di ko def kenn du ci fay dara boo ñëwaan Màkka ca jamono yu njëkk ya sa paas dong moo lay doy daa am ñoo xam ne maye ndox dong giir la ñuy doon ñu ngi mel na ñu ne séeréer si yëpp Sénégal ñooy maye ndox xam nga kon ñëppay mandi daan ne pël yëpp Sénégal ñooy joxe lekk mandinke yëpp Sénégal ñooy dëkkalaate noonu la demee woon Màkka waaw giir goo xam ne ñoo yor maye ndox ci aj gi giir goo xam ne ñoo yore lekk giir goo xam ne ñoo yore nangam loola dem ba diñ fi mu ne fooy tukki fooy dem daanaka Màkka ci gën a metti waaye nag daa mel ne loola daa taxu ñëw Touba fi mu ne boo demee Touba da ngay naan ba mandi te doo fay da ngay lekk ba suur te doo fay mën ngaa dem da ngay dem dalal sa benn xarit di lekk ndawal di lekk loo xam ne doo ko lekk sa kër daa mel ne la nekkoon fële moo tuxu si fii waaw loolu tamit may Sëñ Touba la màggal gi nag li ko waral daanaka Sëñ Moussa ko wax na ko ci Jazaaw Shakoor ci tàmbali ga ñoo wax naan xat xaala Moussa qaadimul xadimu liman xawaa taqaddumal xadimi yaa saa'ili an sababi ta'zimi yawma xuruji cheikhina al xadimi min daarihi tudaa bi Mbàkke baari bi izni xaaliqal baraaya baari xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fii chahri safar taarix ba mooy junneeki yetti téeméer ak fukki at ak yett lim bi lee woor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xel yi dellu seeti daal ne gumba yi njàccaar laa ngi tee ngeen ne wedam man ko xamut laajul ko xam xawmoo layam ku toppatul yàlla na toppi waaye mbaalu ko dal bu mu ko xol fulaayam nañ jéem a toppi yàlla toppi ndigalam te jéem a raw seytaane xàmmee ndugalam te jéem a roy roylu rijaalullahi te jéem a raylu kulli jaanillahi alxayru fi maxtaarahul muxtaaru la fi lazi nufusakum taxtaaru daal di cay teg ne xat jaakum minal ilahi nuuru bamba jagoo kuraale seen do nooru bamba jëxër ak noonu yàlla jëxëra bamba jëxër ak noonu yàlla jëxëra fil barri wal bahri wa naara dahra seytaane ak bànneex bakkan ak dunya ku leen fetal daane nga noonu bànneex ci lay wax nag banaan nee na la yàlla defaroon kalima fii dëhëri yi defal ko Ibrahima
ba yàlla farataal ba yàlla buur bi farataal tabaski ak tamxarit may na ko gaa yi Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxdumi fil bahri faru leen daa tansi bi daa di xam ne nag loola mooy màggalu sëñ Tuubaa gi. sëñ Tuubaa bi mu woowee mag ñi keroog xamal leen ne leen boromam kat dadaa def góor yàlla gu nekk mu am moom mooy la bis booy màggal boromam jox na ko ndigalal màggal tànnal na ko bis bi mu génnewoon jëm ci tukki bi daal di xam leen mag ñi bis bu dikkatee na ngeen ko màggalal fekk booba sëñ Mawlaay Busoom sëñ Mbàkke Buso nee na booba am na ku andil sëñ Tuubaa am xar ab bëy sax la wax nee na bëy ba nag ma woon ko sëñ Tuubaa mu ne ma dencal ma ko ma dencal ko nee na ba bis ba jotee sëñ Tuubaa da koo wool ne ko ndax mën naa ci am xar nee na mu ne ko waaw nee na mu yóbbu ko ca séeréerus mbodaay sax fekk fa ñuy jaay ay bëy ak i xar nee na mu wan leen ne leen bëy bi kat am xar laa ci bëgg te bëy bi gën a baax ci bëy yi la bokk nee na mu ne ko ndax dañuy wax ne bëy ba bu giir la woon te jox ni ko Baye Modou Xarit jaxate waxee mooy bi bëy la boo xam ne day barim soow waaye day bari doom it te doom yi dañuy dund day bëy yu dëgër yi la bokk nee na bëy yooyu fi mu ne mën naa am nangami xar nee na ma wax ko benn pël bi ne ma loo ci bëgg mën na ko am xar mu ne ma bëy bi kay fi mu ne jar na ñaari xar ndax ci bëy yi baax yi la bokk nee na mu ne ko mennam xar laa ci soxla sama sang loolu la ma wax nee na ma jël ci am xar andil ko sëñ Tuubaa nee na mu defar ko saam ko ay saam ya benn ba bu ci nekk wax na nam ko def am na ci boo xam ne dafa wax ne dafa wax nañ ko joxal soxna diw soxna waajur sëñ Fallu la am boo xam ne dane nañ ko yóbbul ca daara ja def ko ay saam waaye amul benn saam boo xam ne moom da koo desal boppam moom sëñ Tuubaa ndax sëñ Tuubaa daanaka daawul dundee lu dul laaxu bisaab boo xam ne wala laax boo xam ne bisaab bu xonq ak jinjeer ak xeet yooyu daqaar ñu suukaru te xeet yooyu la ca daa def moom loola daa dundee kan keroog la sëñ Tuubaa joxe ndigalal màggal gi kon sëñ Tuubaa moo joxe ndigalal màggal gi bis boobu nag ca lañ ko tàmbalee màggal wax nañ ne sëñ Saalihu Mbàkke nee nañ moo ca njëkk a def am xaram ndax boobu nee nañ mu ngi ci daara ji ñu joxoon ko am xar moo xam ne dañ ko joxoon addiyee dencal ko biñ ndigal li jibee daanee ndax kon xar moom def naa ko addiyee sëñ Tuubaa rendi ko ci màggal gi loolu nag topp na ko ba bi mu doonee xalifa gis nañ ndigalam ci màggal gi bu màggal gi jubawaan ni muy féexee lu mu tële day def discours soññewaat ci màggal gi kon sëñ Tuubaa noonu la diglee màggalu Tuubaa gi waaw gannaaw màggal gi nag Cheikh Amadou Moustapha amoon na yéenay woote ko ndax waxtaan na ci sëñ Fallu ba dara desul lu ñu woote ko waaye at moom la Cheikh Moustapha wàcc Cheikh Amadou Fadal nag ca déwén sa mu daal di koy woote ca lañ tàmbale nag màggal gi at mu jot ñu koy defee Tuubaa waaye lu jiitu loola moom màggal gi foo ay nekk danga ko fa daa defee ndax dégg nañ sax Cheikh Rafal bi mu fi waaj a jógee mu ne ndigal sëñ Tuubaa yëpp mat na ba mu des màggal gi ak jumaa ji bu weesoo ndigal loolu ndigal lu ñu leen joxati dem leen ci ak seen teeyu bakkan bu leen ci farfari bay rey seen bopp kon màggal geeg jumaa ji moom mooy ndigal li dul jeex Cheikh Ibra Fall la ko wax booba xamle woon na kon daanaka junj na ne màggal gi moom dana gën a yaatu ji ba bis bu nekk nag ñuy gis ne màggal gaa ngi gën a yaatu léegi yamatul biir réew mi moo ngi dem ba bitim réew léegi dem na ba ay forum yoo xam ne Cheikh Amadou Bachir a ngi koy jiite bu màggal gi jubal see ñuy wër réew mi di génn bitim réew fu nekk murid di fa màggale dem na ba ci ay université yoo xam ne murid di bis bu màggal gi jotee biir université ba ñëpp a yëg màggal gi ñi nekk Europe ñi nekk Asie fu nekk rek màggal gi Sëñ Tuubaa gi ñu ngi koy gën a yëg te danañ dem ba mu mel ci nopp yi ak ci xel yi 18 safar ni aj Màkka mel ci xel yi ak nopp yi dañu dem ba 18 safar mel noonu ci nopp yi ak xel yi sëñ Cheikh. jërëjëf sëñ Moustapha li nga indi ci màggal gi am na solo mi mel ni sëñ Saliou am na lu mu waxoon ci màggal gi dafa wax ne ñaari nit bu ñu dëkkee kii fonk màggal gi kii fonk ko doo dañ mukk di gis ki fonk màggal gi li mu rawee ki fonkul màggal gi te loolu yaakaar naa ñëpp teg nañ ci seen bët te it li nga ci wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall daa am lu mu ci waxoon ne maanaam ndigalu sëñ Tuubaa ñaaral ci des jumaa ji ak màggal gi day nuróowaat ak waxu sëñ Saliou boobu mu doon wax élèves yi naan leen lu dul gàmm ak màggal demee leen ci sago ànd leen ak seen xel bu ngeen ciy dem waaye gàmm ak màggal moom amul sago da nga ciy dem ngir jëmmi borom yëf ya kon sëñ Moustapha li nga indi am na solo wax dëgg yàlla yaakaar gi ñu amoon ba agsi fii fekk si la laaj yi ñu laaj yëpp tontu yi ngi ñuy jox kawe na suñu njort di la ñaanal rek gudd fan ak wér ak barke yàlla yokk xam-xam bi te it fa sa bàyyi bu tedd ba fa mu yemoon Sëriñ Saliou Sow mi ñëpp xam yàlla nga ko weesu ci xam-xam yàlla nga ko weesu ci at yàlla nga ko weesu ci xéewal yàlla nga ko weesu ci lépp ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér kon mbokk yi lii leen leen indiloon tey ànd ceeg sëñ Moustapha Saliou Sow di sama mbokk taalibe ñu bokk benn sëriñ buñ jébbalu di ko ñaanal daal nga xam ne fa la ñuy tëddee kàddu gi di nuyu ñëpp di nuyu mbokk taalibe yëpp di nuyu mbokk taalibe yi doon seetaan cette émission Wassare Religion sant na leen bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu